bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa sallama tasliman bishra yawmil istinayni baqa uman baqauhu abqaani azaba man fi jay sachin alxaani tey ci firdawsi takku sànni altine ji mbégte yu gëndoo fi feeñ tey ci altine ji Sëriñ Abdou Khadir Jili moom li mu am ci kennal ku tedd ki moom rekk ko am waaye nag ku mokkal nuuru daaree ni wax dëgg yàlla tey mucc ci aaray ni dina mucc ci aaray ni ak naaree ni ndax kennal ku tedd ki fil kaw nay ni ma bëgg a leeral suñu mbokki taalibe yi ginnaaw bu ma leeral yow lama uyi alxadimiya minu kilifa gi sagal Cheikh Mouhamadoul Mountakha moonu ci sagal alxadimiya tur la amul sant muy kennal ku tedd ki daa doy sant kennal ku tedd ki ak Sëriñ Jili wérantoo ma ni moo jiitu ku di Jili ci maasam ndax ki di turandoom imaamul akbar ak ka di wéy juram Cheikh Mouhamadoul Mamoun Niang ñu ñëpp xam yéena woon nan mu gën a fekkee njariñam may wax ak waa réew mi surtout waa Touba góor ak jigéen surtout ndawi Touba ndaw ñi nañu sóobu ci alxadimiya ci kennal ku tedd ki ci biir xadimiya wax na ma ak Sëriñ Jili Ñang ci liggéey bi kennal ku tedd ki mooy doxal liggéey bi surtout ci wàllu yëgle ak di jàllale xibaar yi ciy génn ñu war koy jàllale incha allah ci bisu xasaayid yi dinañ am luñ ci gaaral ngir xasaayid yi jàpp na ni day ñun ñëpp bu nu mànkoo di kennal ku tedd ki te bañ a songoo lépp lu nu bëgg te muy lu baax lu gën la nu ko tedd kiy jox waaw ndax daa xotti baax
ñun nag noo ngi sant waaw di dollee santati Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke noo ngi santati guddeeg bëccëg suba ak ngoon lan lay gërëm di la sant ci azman yépp yaa nu jox ndam dotti la dotti rek si yërmande ci say may nu tasaare la ko fépp ci say may yaa wax ni dara indiw la fi woon lu dul xeeti li jaam ñi ci kun fa yëkkun gëm nañ ko noo ngi koy topp di la bégee fu nu mën a nekk itam yow la ñuy bégee wasalaamu ala man ittaba'a al huda